Yeah, kon moo ngi nice. Non bro, affaire bi dafa Merci, nice. merci. Moom dafa dope. Naan bële maa ngi ñëw, xoolal base bi dafa nice. Yeah, mais bro, attends. Dama am benn idée. Comme que yow musuma la gis nga enregistré te chaque jour yaa ngi ci biir studio bi toog tey dama lay may beat bi. Non, bàyyi loolu. Non dama la koy may léegi yaa ngi def lu la neex loo fil loo sant bu la neexee nga rap si bu la neex nga woy si. Non, bu la forcer non essayer bro, rek forcer play. essayer léegi def ko pour Ah, man. waa baax na ko. Xaaral essayer ba xam. pare nga Ah, garaaw nga am essayer. let's go micro baa ngi nii donc nañ commencé. ay dama lu la neex nag man xam naa ne mën nga rap da ngay laaxatu rek. baña yeek guilém teewul ma doon seen boss ay day rek ngeen fi génne mel ne ngecc katu foos MC si may ñot di dee ñu may dundal medd kenn du ko lekk doo ko waxtaan non non bi Apple xampe pa mu Newton def ko markam la sangu rap bind ay ton war nga maa xam fekk naa ko yàgg ci réer ma suppi ci koom dama yàgg tànkal waa gàlle ba bëri ci koom yàgga jaay bit bind lyric di fomp seeni pënd amu kër ma may la birik nga tabax fëgg dënn li ngay jaay maa koy jënd du ma xàcc te du dal ni màggetu géwél bu yore galañ tiim nënd xaaral ma def yaramu neen feek yaa ngi ñot di réel e doj baa ngi bërek nen bu ñu sañoon dañuy dégg ici repose Bril non deewaguma maa nigga xar ma nel sa mara yàlla moo ma bind arma ñu fi nelaw ma leen yee soxla wuñu alarme nga war a wuti doole naan la savoir est une arme est-ce que mën nga jël sa diplôme yi braqué ci banque fi mënuloo fi dogal dara bu dee da nga banque ñam leen liggéey dama niggas jug leen joobi Nekk fekk mooy topp rek bañ a joob dama niggas jug leen joobi samay niggas mooy ñi fi gën a bëgg joob ñooy ñiy doori waar yi faj seen soxla kër yi tegal paak ngeer yi job rek moo gën a wóor dama niggas dem leen joobi dama niggas jug leen joobi ñooy ñiy doori waar yi faj seen soxla kër yi